Binta ubbi sa micro. Ça va bien, Mati? Ça va chérie naka mu nga ngay tëjal sa micro. ñu ngi sant. waaw man de damaa amoon lu ma lay laajte. vas-y yëkkatil kàddu bi tuuti. man damay say fii nii ci benn kër. waaw. léegi suñu dépense kër sama wujju pété bi moo ko yor. seen dépense lan kër. dépense quotidien. seen dépense quotidien seen wujju pété go moo ko yor. waaw. alors lu baax la moom dëgg léegi. léegi man dama seetlu des fois dañ koy laaj ma la bàyyi ba suba waaye ba ginnaaw suba man dama amoon doom ba wujju kër fan yii nii laa ñëw léegi bu ma ñëwee si suba ji ma ñëw ma ne ko jox ma togg mu ne ma bàyyi ba fin du mois nga jël. léegi njëkkoon nañ ci am problème ci yooyu noonu yu mel noonu man ñu wax ko waa kër gi yooyu sama borom mu ne moom moo koy téye force parce que ñoom ñoo ko jox loi boobu noonu pour mu koy téye. léegi man keroog moo ko laajee ma ne bàyyi ba fin du mois le premier nga jël léegi su ko le premier léegi dama ne man du ma ko dem laaj léegi damay toog sama néeg ba jour su ma ko joxee wee rek ma jël ko léegi dootuma demati néegam di ko laajtee ci. léegi yow ma chérie sa son bi fi nga nekk na daa bëri bruit dégg nga fi nga nekk bëri na bruit xaw ma lu fa xew bàyyi Cheikh nam naa la bàyyi yaa ngi ci jàmm fi nga nekk daa bëri bruit bu dee na nga taal sa ventilo fay ko parce que man li may wax damaa bëgg a ñëw. fayal na suus. ok très bien yow dépense sa dépense yow sa jëkkër moo koy joxe wala jëkkëram. ñun ñëpp ku nekk sa jëkkër dafay joxe. léegi yow sa jëkkër buy jox dépense sa peccor ba loolu koy jox pour mu jox la ko yow. man da koy jox mais su ma joxee dañ koy dem joxaat. pour lan. ñoom sa rem bi ma ñëwee noonu laa ko fekkee fii ci kër gi. yéen maanaam da nga am écho. ok li ma taal la jëkkëram moom ak ci kër gi laa lan wala déet moom jëkkëram moom ak ci non ñun ñëpp dañ fi ñëw. jëkkëram magul ci kër gi. yaa may dégg ma ci encore xaar kon ma wàcc nga jëlaat ma. non baax na c'est bon. ok li ma ko doon laaj mooy ndax jëkkër maanaam kooku noonu jëkkëram moom mag ci kër gi mooy taawu kër gi wala déet. non déedéet am na keneen ku mag. ok. mais man sama bos sax moo mag bosam mais moom moo ñu njëkk ci kër gi nag moom bosam moo njëkk a takk. moo jiitu ci kër gi ñoom ñëpp. waaw. voilà am na ñuy bind organisation familiale wala nii na loolu du yoon maanaam jigéen bu nekk sa dépense yaa ko war a teel sa bopp sa moroom warulaa teel sa dépense loolu mooy pouvoir jigéen ci kër yor sa dépense loolu pouvoir jigéen la te du respect ma chérie bu dee même bu dee loolu mooy règlement kër loolu binduñu ko fenn. sa dépense yaa ko moomal sa bopp sa jëkkër bu xëyee sa dépense da koo war a teg sa loxo su dee weer la mu teg ko sa loxo boo ko dee dénkaane nga dénkaane boo dee jënd sa ceeb sa doli nga teg ko bu dee am na ci kër gi nga dem dénkaane ko marché saa boo xëyee jël ko mais peccor go du yor dépense su kër du respect même bu dee dañ seen kër dañ ko organiser noonu du respect ban bu doon sa goro moo koy yor looluy organisation goro bu ko yoree ok mais sa peccor ga yor dépense ba pare am duppewu soo xëyee di ko laaj mu naan la xaaral lan mooy ndey sax nga war a jël sa njël mu naan la bàyyil ba la première mooy kan ba lay bàyyiloo ba la première moom sa njël wala yaa moom sa njël loolu mooy lan pour lan sa jëkkër moo yor sa dépense ñaar mooy mën a am dangay téye sa dépense mënoo koo téye comme moom mooy seen goro am na keroog laa ko fi doon wax am na peccor go yoo xam ne dañoo foog ni ñoom ay goro lañ dañoo dem ba jàpp ne ñoom sëyatuñ sax si kër gi ay goro lañ ñoo war a gérer ñoo war a def nii ñooy war a def naa sonal nit ñi fatt nit ñi may nit ñi jàmm te loolu du yoon day sëy ngay sëy muy jaamu yàlla ngay jaamu yàlla ngeen bokk kër amul pour téye sa dépense la su dee mënoo ko récupérer nag dangay waxtaan ak moom ngeen naxtaan ko tàppal ko couche ko bambaane ko comme waa kër gi dañ koo respecté tey xëy di dem ne mott di jëli sa dépense bul bañ a togg de le premier suba dama nga laaj sa dépense nga dem togg dégg léegi ma dem ma laajte ko. bien sûr mais seen kër loolu mooy règlement bi demal nga laaj ko moom boo ko laaju dépense da lay fekk sa néeg dóor la na la tax laaj si woo ma dépense dama ne woon kii moom dootuma ko laaj parce que ñemewoo leen ko nag nii attention xanaa ñemewoo leen ko xanaa waa kër gi ñemewuñu ko pourtant même pas sax xam naa règlement bu mu teg la rek de déglu naa la nag ma chérie ak ma laa déglu ñemewoo leen ko dafa am jég ju am fit nag sérieusement man dox ma ci parce que man bii nii avant may accoucher leen ko ma ak ma laa déglu avant may accoucher am nañu histoire bu mel nii ñëpp ñu ne comme moom lañ ko jox nañ ko bàyyi ay grave ma ne du yoon soo mënta laaj sa dépense ko sa bopp ma chérie
kon toppal ci seen ginnaaw rek avant boobu noonu. man de moom en tant que jeeg man laa wax man déglu ma man sama moroomu jeeg du ma diriger parce que ku nekk sa jeegu bopp nga kuy sëy sa bopp ngay sëyal ak sa jëkkër mais pas sa moroomu jeeg heure boo xëyee ne yappar dem fekk sa jeeg sa moroomu jeeg toog nga di ko laaj dépense loolu du cër du respect bu doon sa goro la problème du am parce que goro day yor dépense su kër ndax mère yi dañuy naax dañuy fàtte donc pour seen doom yi bañ ñoom ñu fàtte dañ leen jox dépense pour cëral leen pour jox leen cër boobu noonu cëru mag bi donte sax seen goro yi du yor dépense sax du yoon loolu sax du yoon jeeg bu nekkee ci këram bu xëyee ci këram daa war a teg xaalisam si diggu loxoom parce que loolu sax day yokku góor loolu ci lu yokku góor la bokk xëy tegoog sa loxo jabar dafa sa jabar loxo dafa baax góor boo xëyee da nga war a moom nekk fi de par fin du mois la koy envoyé. mais n'empêche nga téye ko sa dépense la ma chérie loolu mooy yoon sa goro sax xanaa moom warul garder dépense mooy yoon de yaa war a téye sa dépense ñeneen ñi tamit ñoo war a téye seen dépense moom amul pour diriger leen sañoo leen ak moom dafa ñëw ci kër gi comme yéen lu koy dox di leen diriger. Mati li taxoon ma posé ko question xam nga dafa am yenn pratique yoo xam ne ci yenn famille yi par exemple tey nit ki bu fekkee yaay taawu kër gi. ci respect dañ daan jël yàlla na dee yëpp kii nee na kii respecté règlement boobu yàlla na dee man bu doon man boo ko fekkee ci kër gi dama koy dee maanaam ñoom li ñu daan def daawuñ jox sax jabari kilifa gi mais dañ daan xool ki nga xamante ne moom mooy ki taawu kër gi par exemple amam demeewul noonu te it sa jabar jox na la lii sama jëkkër jox na la lii sa jëkkër jox na la lii loolu mag ñi dañ daan daw conflit boobu nga xam ne moo daan am ci diggante mag ñi ak rakk ñi moo tax ñu ci bari dañ daan jël lépp jox ko mag bi bu ko defee mag bi ñu ne dépasse sàngam la ñuy dépassoo léegi sa ku xëy ci moom ngay dem moom taawu kër gi muy doon góor ñu yëkkati jox la ne la lii kat la ñuy jaam wala goro mais sa jabar nag maanaam sa wujj te sa dépasse moom wax dëgg fa yàlla loolu man moom gisuma ne kii la du yoon daal te it nekkul ne organisation tax ñu def ko je pense pas du yoon loolu kër gu koy def coow parce que ba pare sëñ Saali le comble mooy sa moom elle se permet naan la xaaral ba bës tel wala xaaral ba ci kanam xaaral ba si loolu la pour lan la loolu ñàkkal sa bopp fayda la man gis naa ni ñàkkal sa bopp fayda mënu wees xay boo xëyee taalal sa loxo sa peccor mu lay jox dépasse pour lan ah ma chérie réglez votre maison nag bu dee da nga kaa ragal tamit nga wax. maa doon laaj est-ce que man su ma toogee suba bañ ko laajte jour su ñëwee su coow amee est-ce que man damay am toor wala. waaw toor moom doo ko ci am ndax lii ma wax nii su doon discours bii ma tenir soo demoon wax ko sa jëkkër sax dina xam ne ci yoon nga ko teg xam nga li ma la xam nga ma chérie gis nga nit su dee kaas dëgg waroo koo ragal maanaam li ngay kaas bu dee dëgg tey yoon waroo koo ragal muy jeeg di jànk ku mënti doon nit ki say droit yow buñ la ko joxul da nga koy foqati loolu dëgg la nit da ngay dëggal sa bopp nitu jeeg da ngay dëggal sa bopp nit respect sax nit bu la ko joxul da nga koy foqati won ko ni force da nga may jox cër man noonu laa mel da nga may gisee ni ku ma bëgg nga jox ma cër force da nga may jox cër par A ou par B da nga may respecté loolu mooy dëgg mais nit waroon ñàkk fayda saay boo xëyee dem di laaj dépense sa peccoor ko suñ la ko joxul da nga koy foqati récupérer ko xam ne yaa ko moom yaa ko fi liggéey yaa ko fa am waaye nga bëgg a toog saay boo xëyee di ko laaj pour lan loolu fulla la boo demoon di ko kaas dañuy xam ne sa fulla nga ne da nga naan carrément day sëy comme man sama dépense dañ ma koy jox ma koy gérer sama bopp ma bëggatuma mu yor sama dépense loolu ci fulla la léegi nag yow boo ko defee ñeneen ñi sax dinañ récupérer seen dépense pour lan mu lay diriger pour lan loolu ñàkk fayda la mati bala moo wàcc bu subaa li la mati wax demal nga laajte ko togg ndax boo ko laajtewul togg man kay demal nga laaj ko bul togg kii la dama yor doom bu ndaw su nekkoon te dama koy damay jël léegi ñu dem ci man fu ma doon yow sax xoolal comme da nga yor doom bàyyi ba nga commencé togg sa jëkkër yow lay yónnee suba laa bëgg a commencé incha allah sa jëkkër bu ma doon yow sax bu ko rek léegi baal ba sa jëkkër yónnee la sa dépense mu tegu sa loxo nga téye ko bañ ko koo jox bu la ko laajee nga ne ko may garder sama bopp sama dépense sama njël la loolu mooy muti def naa loolu attends peu muti def naa loolu ñu ne loolu noonu day indi séparation kii teel boppam day xaajale waaw léegi yéen seen argent de poche yi da ngeen koy bokk di ko yorandoo bu guddi jotee da ngeen di bokk benn lal boo leen tëdd yéen ñëpp non waaw yéen seen waa kër loolu mooy lan wala seen kër da ngeen di xamante nu mu demee noonu wala dafa am leneen loo waxul chéri man avant boobu waaw rek leen ko loolu da koy régler yaa sa jëkkër loolu sa jëkkër nga koy régler déglul loolu waa kër gi seen yoon sax waru si nekk genre dépense sax goro waru cee wax parce que loolu jéeg yi sëy la concerné yow yaa koy régler ak sa jëkkër ne ko damaa bëgg téye sama dépense ndax kat moom day sëy may sëy wax sëy fukki dëgg ak say juróom-ñaar dëgg bu ñu waxee nga forcé téye sa dépense boo ci ngooyee rek dinañ la bàyyi ak moom xanaa nag duñu xuloo ci dépense ak di ci xeex wala mu lay songanteeg yow ci sa dépense wala moomatoo sa dépense non mais jaaxal moom de su ñëwee yow maa chérie yow da ngaa noonu yow li may wax nii fi mu toll nii sama xol bi tàng na waaye doo ko faj wàccal doo ko faj parce que man yaa ngi défendre sa peccorgo bi mais la man la
jigéen di ragalee moroomu jigéenam ay man lan moo tax yàlla mayu ma peccor ba sama peccor ay tàppet lañ man su ma yàlla mayoon genre peccor go yooyu nga xam ne dañuy am gabar yi ba pare di dof lu dinaa berek ci seen kaw bañ foog ne man du ma nit luy ndey yow sa moroomu jigéen di la diriger man loolu mënu ma ko comprendre man loolu sama xol mënu ko supporter man du ma nangu kenn di ma diriger ñàkk fayda tey kii dafa ñàkk ful la waay man pour moom sax dama naan weer bi di ñëw kay sama dépense comme kii nu mu tudd sëñ Saalo xale bu jigéen bi borom tukki bi dangaa war a mel ni borom tukki bi am fit girafe de wër na yàlla kooku kay lion la waroon a tuddee woon boppam kii Aïcha bi sa micro non mais c'est grave hein